أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه mbokk yi bàyyi xel chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. lii dey benn texte la boo xam ne làmboona ay njariñ ñu wax ne dañ koo jële ci Sëriñ Tuuba Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasuul moo tax mu ne wa ani Cheikh al Xadim Muhammad ibnu Habibillah anna man qara'a hada ad-du'a li walidayhi faqad barrahuma wa huwa hada tusalli fi laylati alxamisi rak'atayn wa taqra'u fi kulli rak'atin ayat alkursi wa surat al-ikhlas والمعوذتين والكل 5 مرات ثم تسلم وتقول أستغفر الله العظيم 15 مرات واللهم صل على سيدنا محمد وسلم 15 مرات وتجعل ثواب قراءتك لوالديك fa innaka barartahuma. lii dañ koy jële ci Sëriñ Tuuba mu doon secret bu nga xam ne njariñ loo xam ne day dabaatal ki nga xam ne dafa am lu ko rëccoon ci topp ñaari waajuram yépp wala kenn ci ñaari waajuram xëy na la ko waroon ci digganteem ak baayam am na lu ko ci rëccoon wala la ko waroon ci digganteem ak yaayam am na lu ko ci rëccoon wala la ko waroon ci digganteem ak ñaari waajur yépp am na lu ko ci rëccoon ba kenn ci ñaari waajur yi génn àdduna wala ñaar ñépp génn àdduna mu bëgg koo dabaatal nan la koy defee. Sëriñ Tuubaa nee na ki nga xam ne dafa am lu ko rëccoon ci topp ñaari waajuram ba ñaari waajur yi faatu wala kenn ci ñi nga xam ne moom la amee loon àq ci ñaari waajur yi génn àdduna bu bëgg koo dabaatal mu bëgg koo jubbanti bëgg koo rectifier bëgg koo dabu nii lay def. day tànn guddik alxamis kon ci guddik alxamis rek lañ koy defee. guddik alxamis nag ci sama déggin mooy bisu àllarba buñ demee ba bëccëgug àllarba jeex guddi googu di dugg si àllarba muumu ko alxamis a ko moom loolu mooy guddik alxamis kon ci guddik alxamis rek lañ ko mën a defee. nan lañ koy defee tabaarakallahu niñ koy jullee nag ñaari rakka lay doon rakka bu ci nekk lii lañ ciy jàng ginnaaw fatiha nag benn yoon lañ ko ciy jàng ci rakka bu ci nekk. bu fatiha jàllee nga teg ci ayatul kursi juróomi yoon su ayatul kursi jàllee nga teg ci ixlaas muy qul huwallahu ahad juróomi yoon su qul huwallahu ahad jàllee nga teg ci qul a'udhu bi rabbil falaq juróomi yoon bu qul a'udhu bi rabbil falaq jàllee nga teg ci qul a'udhu bi rabbin naas juróomi yoon. kon daal ràkka bu ci nekk daal dañ ciy jàng fatiha benn yoon teg ci ayatul kursi ak ixlaas ak falaq ak naas benn bu ci nekk juróomi yoon muy 5 fois. su ñaar ràkka yi matee nga daal di sëlmal boo sëlmalee nga wax astaghfirullah al-azim fukki yoon ak juróom muy 15 fois astaghfirullah al-azim moom ngay wax fukki yoon ak juróom muy 15 fois teg ci allahumma
salli ala sayidina muhammadin wasallim wala baneen siira boo man ci julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moom itam fukki yoon ak juróom muy 15 fois su ko defee nga yéene yool bi sa ñaari waajur nga yéene yool bi sa ñaari waajur nga ne lii ma doon julli ci ñaar raaka yeeg la ma ca tari ak astaghfirullah alazim yii ma wax ak salaatu ala nabi bi yépp yool bi maa ngi koy yéene sama ñaari waajur su fekkee ñaari waajur yépp dañoo génn àdduna wala su fekkee benn waajur la nga ne maa ngi koy yéene sama waajur wi bu dee ku góor ki la nga ne sama baay bi bu dee ku jigéen ki la nga ne sama waajur wu jigéen wi wala sama yaay ji su boobaa daal lépp lu la rëccoon ci topp say waajur dabaatal nga ko ndax aqi waajur moom daanu ci dafa yomb juum ci dafa yomb rëcci la ci dafa yomb matal ko itam dafa jafe lool kon nag suñu kilifa baaxee lii tabarakallahu jaadu nañu séddoo ko mbokk yi ñu ngi leen di tàggoo fii di leen ñaax ngeen abonné ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin di topp waxtaan yi di commenter di aimer ak di partager lien yi ndax fi la njariñ yi di gën a yaatoo jàngeen jëf wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu